jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay seetaan télévision bi tey nag ñu am mbégte ak kontaan te taxawaat ak yéen ci seen benn émission waaye nag ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Mourtalla Diakhaté di fajkatu aajo bu mag waaye tey nag mu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci xeeti jàngoro yi nga xam ne daf koy saafara Serigne Mourtalla Diakhaté di borom bitub jàmm ak xéwal Serigne Mourtalla ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam dina nuyu sëñ Modou ñu ñaan yàlla defal ñu jàmm defal leen jàmm defal ko bépp jullit barke Muhammadu Rasulillahi waaw garab yi kem ni ngeen ko gisee rek yàgg nañ yëngu si wàllum faj waaw léegi mu ngi dugg si juróom-ñaari at yàlla dogal na fañ nekkoon ba tey woo demee fekk ñu fa numéro ya nga xamante ne moom lañ yoroon ba tey moom lañ yor soppeekuwul ndax nit ki lépp looy def danga ko def si teg ko si xam-xam ndax jamono gi ñu toll tappale yi ak naxaate yi dafa bari ku nekk mu ngi jóg ne maa mën te moom loolu mu wax da koo mën bu ko dalee day dem seet yeneen doomu aadama ñu fajal ko aajoom kon dañ bàyyi naxaate bi ak tappale bi ndax ñun géej nañu écran géej nañu tiim ndax lu taxoon ñu génn si mooy naxaate bi ak tappale bi moo si bari ba bu ñu la si gisee dañ lay dëkkal foo dëkkul waaye nag du tee foog ñu wax ndax bu ñu waxul dinañ am yeneen doomu aadama yoo xamante ne dinañ leen nax lekk seen xaalis seen aaju du faju kon nag ñun foog ñu génn ci ay jamono wax ak doomu aadama yi bu dee garab yi ngay gis nii ñun newul dañuy jël benn garab ne la mooy faj tawat yépp déedéet garab boo gis am na tawat bu ko tax a jóg kon lépp lu dal doomu aadama rek am na garab koo ne moo koy faj lu des kay mooy yow nga xam ko wala nga bañ koo xam garab tamit mën na faj ay tawat yu bari waaye day am benn boo xamante ne tawat boobu si lay gën a aaye bu dee garab yi ngay gis nii bu dee butéel bi mooy ñi nga xamante ne dañoo amee néew kàttan boo ko déggee mooy ñi nga xam ne bu ñuy sëy dañuy gaaw a daanu wala booy sëy du dëgër wala ndox bi di maniw bi du génn bu baax wala sperme yi di walax jaan yi ñoo manqué kooku képp ku mu dal butéel bii boo ko jëlee si kàttan yàlla bu ñu la ko joxee di nga tàggook moom néew kàttan nag lu koy jox doomu aadama dafa bari masturbation di foo ak sa loxo da koy indi baaxul nañ ko bàyyi sëy bu bari da koy indi boo sëyee da ngaa war a noppaleeku benn fan ñaari fan nga soog a sëyaat waaye sëy bu bari di indi néew kàttan saf saw di ko muñ nga saf saw war a dem saw yi di ko muñ te indi néew kàttan kon heure boo safee saw jógal dem saw yi yenn xeeti lekk yi ñuy lekk tamit day joxe néew kàttan ndax dégg xale bu ndaw lay dal waaye ñun suñuy garab yi ñu si joxe muy butéel bii nii képp ku ñu ko jox nga topp traitement bi si kàttan yàlla di nga tàggoog moom moo xam même bu dee dañ laa liggéey garab bi dafa ànd ak alxuraan moo xam rab moo la ko def day dañ moo xam dañ laa takk xala day dañ lu ñu si mënul faj daal mooy ku ko judduwaale waaw mais garab gii moom képp ku am néew kàttan boo ko jëlee defee ko nu ñu la ko waxee da ngay tàggoog moom si kàttan yàlla bu dee beneen butéel bii mooy ñi nga xamante ne ñoo amee infection urinaire infection nag dina dal jigéen dina dal góor infection bu jàppee góor buy saw day tàng saw bi day tàng jër di saf sàpp boo sooyee muy def ay toq yooyu bu yàggee mu def ay toq yu weex bu yàggee mën na génne dëtt bu yàggee mën na dem ba awra bi da koy yàq kooku infection day def noonu góor bu dee jigéen bu ko jàppee kanam bi day tooy naq li di metti bu yàggee nag kanam bi day wow di ras moom infection mën na téye jigéen mu am doom noonu la mën a téye góor mu am doom waaye mën na dem ba indi maladie boobu ñuy wax la VIH1 VIH2 di sida moom infection képp koo xam ne moo la dal sonal doomu aadama yi nag ndax maladie la boo xamante ne dafa bari si te ñu ko am dañ koy nëbb waaye képp koo xam ne moo la dal suñu butéel bii bu ñu la ko joxee nga koy jëfandikoo da ngay tàggoog moom gën kaa gàtt 15 jours bés bi nga ko njëkk a naanee ngay yëg ne yaa ngi commencé am tawféex ngay sentir yaa ngi commencé am tawféex te garab gi day fajaale ay tànk yu metti ay ndigg yu metti ay loche yu metti
day fajaale rhumatisme, day faj nerf sciatique moom garab gi day fajaale fatiguement général moom garabu infection bi. bu dee beneen garab bi butéel bii ngeen di gis nii bu dee butéel bii nga gis nii bii mooy faj ñi amee stérilité. Stérilité boo ko déggee mooy jigéen boo xam ne sëy na lu yàgg te mënta am doom, maanaam nga sëy du yàgg mënoo am doom. lu koy waral nag dafa bari. jigéen boobu moo la dal garab gi da koy faj. traitement bi 1 mois la, kaas ataaya ngay naan boo xëyee bu ngoonee ak bu guddee balaa ngaa tëdd. garab yi dafa ànd ak alxuraan baatin, moo tax bépp jigéen boo xam ne nag sëy nga lu yàgg mënoo am doom wala nga sëy am doom taxaw amatoo doom, garab gi boo ko jëlee si kàttan yàlla dina la may doom. waaw waaye nag jigéen bu amee tawat boo xamante ne moo koy tee am doom buy sëy mënta am doom, tawat gi mën na nekk si moom comme mën na nekk si jëkkër ji. moo tax lu gën mooy ñoom ñaar ñëpp dañuy dem xool seen bopp ñu xam tawat gi si kan la nekk. bu dee garab gi bii mooy faj hémorroïde. Hémorroïde mooy ñi nga xamante ne seen biir day seere, biir bi di jooy walla biir bi di jam di tàng di yuuxu, ngay toog ay fan doo dem duus walla boo demee duus da ngay ngelaw. mën na demee fu ngay demee duus def picc boo comme ni laalee mu takk deret jàpp ni li muy metti yéeg ba su loos bi. Hémorroïde mën na téye góor ba buy sëy day gaaw a daanu. Hémorroïde mën na laq maniwu góor ba du am doom, noonu tam lu mën a yàqee bu di jigéen ba jigéen du am doom moom hémorroïde. bu la jàppee boo tëddee da ngay tayal mel ni ku ñu sëf. waaw képp koo xam ne dal na la moom ñuy wax jàngoroy kajoor, sunguf si boo ko jëlee 3 fan si kàttan yàlla nga tàggook moom. tubaab nag moo ne hémorroïde interne ak externe, bu si biir ak bu si biti. sunguf bii day faj hémorroïde interne bu si biir buy seere wala biir bi di jooy wala biir bi di jam wala biir bi di yuux wala biir bi di tàng, ngay toog ay fan doo dem duus jàpp ndig li muy metti yéeg ba su loos wàcc ba suuf tànk yi. bu dee nag koo xam ne dafa amee picc, am nañ pommade boo xamante ne pommade bi lañ lay jox. pommade bi booy tëdd da nga koy diw picc bi nekk, boo ko defee gën kaa gàtt 15 jours da ngay tàggale ak tawat boobu. hémorroïde dañ koy faj si kàttan yàlla. am nañ tamit garab gi nga xamante ne mooy faj ndoxum siti. ndoxum siti moom lañuy wax toppum sët, maam yi ñoo ko tuddee woon toppum sët, olof moo yàq baat bi tuddee ko ndoxum siti, mais toppum sët la tuddoon. lu tax ñu naan ko woon toppum sët, day daw si deret doomu aadama lay daw. te wax nañ ne ku yàlla bindi am nga ko, wax nañ ne kenn moo ko amul muy rasulillahi, waaye ku yàlla bindi ndoxum siti mu ngi si yow, mu nekk si yow sonnal la wala mu bañ laa sonnal. am na ñoo xam ne bu leen jàppee day def yaram biy tàng, yaram bi di ruux, def ay picc, karaw bopp bi di dagg di ruus. ndoxum siti mën na dem ba laq man yi wu góor tamit, ba góor mën na sëy ay at du am doom moom ndoxum siti. ndoxum siti mën na laq tamit bu si du jigéen ba jigéen du am doom. ndoxum siti mën na def ay nopp yuy riir, nopp yi di riir, bët yi di xesen di lëndëm, bopp bi di metti mu dem ba jàpp kanam bi muy def ay bëñ yu metti. yëpp ndoxum siti da koy indi. ndoxum siti nag képp wax ne moo la sonal, am nañ sunguf yoo xam ne boo ko jëlee si kàttan yàlla traitement bi 15 jours la, 3 paquets la ndoxum siti tegoon yëpp da ngay commencé gis muy bàyyi. bu defee ay picc nag am nañ pommade moom lañ lay jox. pommade bi da nga koy diw picc yi nekk 3 fan da ngay commencé gis picc yi di wow, moom tawat boobu ñuy wax ndoxum siti. am na tawat bu ñuy wax matt ak jargoñ, am na ñu mu dal ñu foog ne ndoxum siti la, di ko faju ndoxum siti te mënuñoo wér. loolu foo nga xam gis ko xam moom soog koo mun a xam. waaw ñun tamit dañuy faj tawat boobu ñuy wax matt dañ koy faj, tawat boobu ñuy wax jargoñ dañ koy faj. tawat bu ñuy wax matt moom bu la dalee booy dox su naaj bi sa yaram bi day mel day lépp day xesen, day mel dañ day jamono ay puso daa am nekk si yaram bi di la matt. tawat boobu la mag yi woon wooye matt, day def yaram bi xesen, yaram bi def ay picc yi boo ko waxee mu def ndox bi fu mu daal foofu day def góom. am na ñu koy jaal ndoxum siti waaye kooku du ndoxum siti, nañ xam ne bés niki tey kooku tawat bu ñuy wax matt la. am nañ tamit garab yi nga xamante ne
mooy faj jabet. jabet am na ñu ne kenn mënu koo faj waaye loolu wax ju yàqu la yow boo mënul leen mënuma boo xamul leen xaw ma ñu ne kenn mënu koo faj nag fi ñu sukkandiku mooy gàddam bi te dëgg la gàddam bi moom bu tojee ndax nit lu mu lekk suukar si gàddam bi la jëm muy pancréas bi bu gàddam bi demee ba jël si suukar loo xam ne antanu ko day toj bu tojee nag moom kenn mënu koo faj dañ lay jox ay traitement nga topp traitement bi mais bu dee gàddam bi tojagul da ngaa am suukar trans wala amoo koo jabet wala da ngaa am jabet même bu dee da ngaa dem ba ñu lay piqûre insuline ngay crise di daanu bu ñu la joxee suñu sunguf yii nii même bu ñu doon piqûre ngay daanu jour bi nga naan ne sunguf bi keroog ngay géej daanu sa suukar bu yéegee abi fu mu mën a toll sunguf bu ñu la ko joxee boo ko naanee 15 jours boo demee hôpital dañu naan sa suukar wàcc na bu wàccul boo yee ñu delloo sa xaalis ku amul jabet koo xam ne amul jabet bu koy jël ba boobu dee du am jabet sunguf bi ñu am jabet ñépp ku ko mës a jël te am jabet yàlla defal na la tawféex mooy sunguf bi ñu nag si wàllu garab bañ si duggee léegi yàgg na yàlla dogal na amaguñ si gàcce faj nañ si ay doomu aadama def si ay résultats ba fii ñu ne di Sénégal amul ku su ko xamul diaspora bi Italie France Espagne ba États-Unis fu ne suñuy garab dafay dem macha allah ñu ngi sant yàlla nag ñu sant suñu Tuubaa bu baax a baax am nañ tamit garab boo xam ne mooy faj asma toot la boo xamante ne dalay fàtt lu mel ni saxaar bu la duggee wala ay parfum xet bu neex wala tàngoor bu metti mun na la fàtt asma tamit dina toll ci nit foo xam ne da koy crise loo comme jabet ni muy crise loo nit asma am na ñoom bu leen jàppee dañuy crise mais ñun suñu garab gi moo xam xale la moo xam mag la képp comme asma bu ko jëlee 15 jours si kàttan yàlla day commencé gis muy bàyyi ba jeex tàkk si moom waaw ñoom asma garab gi da koy faj. am nañ tamit garab gi nga xamante ne mooy faj estomac mooy ñi nga xamante ne bëggul lu weex wala bëggul lu saf lu mel ni kaane ñooñu estomac baaxul si ñoom kaane baaxul si ñoom wala lu weex ñi amee estomac am nañ garab boo xam ne da koy faj day fajaale tamit wàllu poumon ak wàllu cœur ak problème respiratoire da koy faj day fajaale tamit ulcère ndax estomac ak ulcère bokkuñu waaye dañu xaw a méngoo sunguf boobu dina faj estomac dina faj ulcère mooy góomu biir ulcère góom la bu nekk si biir moom tam bëggul kaane bëggul yu saf yi am na garab boo xam ne boo ko jëlee dina faj estomac bi dina faj ulcère bi si kàttan yàlla. am nañ tamit sunguf yoo xamante ne ñi bëgg a jeex moo xam góor la moo xam jigéen la góor yu am dekk seen dekk bi génn ñu bëgg régénérer wu wala dégraisser wu bu ñu jëlee sunguf bi 3 jours seen biir bi day wàcc kooku moo xam jigéen la moo xam góor la. noonu tamit dañ amaatee sunguf yoo xamante ne ñi perte poids bëgg am poids bëgg am yaram am nañ sunguf boo xam ne moo koy faj te garab yi ngay gis nii yëpp bio 100% naturel la ay xob la ak ay xas moo nekk ci paquet yi bu dee bidon yi ay reen la moom dañ infusé def ko ci bidon yi ndax reen kenn ko def sunguf sëriñ yu bari nañ ko xam bés ni ki tey ñu ngi def reen sunguf di ko jox nit ñi boo gisee ñu ne day indi hémodialyse sunguf yi loolu mën na nekk benn sunguf mooy indi hémodialyse muy sungufu reen ndax reen du seey reen kenn du ko def sunguf danga koy xooj ci ndox bàyyi ko ba mu yàbbi nga xent ko jox ko nit mu koy naan. waaw numéro bi nga xamante ne ndax damay nekk Pikine Icotaf damay nekk Thiaroye Jumaa ja damay nekk Gannaaw Raay foofu yépp am naa fa ay place waaw foo taxaw ne sëñ Jaxate xam nañ ma waaye itam numéro bi nga xamante ne mooy sama numéro ane ba ma dalee liggéey ba tey ëpp na juróom-ñaari at moom laa yor musuma ko changé mooy 77 298 34 52 77 298 34 52 ku si woote amul kenn koy jot ku dul man waaw amul intermédiaire amul secrétaire ndax dañuy liggéey caaxaanuñu
waaw fii tamit ku fi ñëw amul ay dagg ticket musuma dagg ticket xaw ma dagg ticket loolu ñu koy def nag ñoo xam ne tax ñu koy def waaye ñun doxuñu si yooyu ñun asraar dañ koo doon. jërëjëf Serigne Mourtalla Diakhaté xam naa ni man duñ fi ñëw ba dem te li nga xamante ni moom lañ la xamee mooy wàllum ñaan duñ ci waxtaan ak yow Serigne Mourtalla bu ñu bëggee waxtaan ak yow ci wàllum ñaan tuuti rek nga am tuuti loo ñu ci baaxee ngir askan wi mën cee jariñu Serigne Mourtalla ki nga xam ne dafa nekk ci wàllum lijjanti ay kayit nan ngay jëflanteeg moom. waaw képp koo xamante ne da ngaa am problème mu kayit. moo xam da ngaa nekk fi Sénégal wala da ngaa nekk si diaspora bi. mooy am na ñu nekk Sénégal bëgg visa. te mënuñ koo am na ñoo xam tamit dañoo nekk fii di def concours moo xam da nga bëgg a am diplôme wala daa am concours xam da ngaa bëgg a admis pour ñu jël la ak këyit bu mu mën a doon ak këyit bu mu mën a doon. moo xam da ngaa nekk dëkk tubaab bi amoo këyit. bëgg këyit waaw am na sarax yoon bi ñu la ko defalee. sarax bi weesuwuñu ko kuñ ko mës a defal si kaw suuf yàlla may ñu ko këyit. te sarax bu yomb la te koo ko defal yàlla may ko këyit ndax sarax boobu si wàllu këyit lay dox mosuñ ko defal nit mu échec. kuñ ko mës a defal am na këyit. waaw ndax te loolu du bindi du alxuraan du dara lu yomb la loolu moom alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf waaye ki nga xamante ni dañ koo njabar maanaam yaramam diis yëgatul boppam wala ki nga xamante ni maanaam dafa bëgg a toj liggéey yu ni mel nan ngay jëflante moom. waaw ñun wàllu liggéey kooku ñëpp xam na ko ñëpp xam nañ ko dañuy toj liggéey yooni maanaam nit ki bu ñëwee bu ko neexee sa mu téye xaalisam ñu tàggali ko ak liggéey bi fu mu toog ba mu yëg ni moom liggéey bi fu mu nekkoon dañ na si moom mu soo ko fay. liggéey ñun dañ koy toj jooni bu ñu la xoolee ba xam ne war nañ la jox alxuraan dañ lay jox alxuraan nga sangoo ko fi nga toog mu deñ bu ñu la xoolee xam ne yow ndax alxuraan ku set la mën a njëriñ mënut a njëriñ ku setul. nga jox nit alxuraan mu dem jëfandikoo ko gisul dara. mu ñëw ne sëñ bi li ma jox baaxul wala xamul dara fekk moom si boppam moo setul te alxuraan boo setul mun laa njëriñ moo tax am na ñoo xam ne bu ñu leen xoolee. xam ne ñi alxuraan du baax si ñoom daa am cuuraay bu ñu lay jox cuuraay bi. boo duggee si biir duus teg ànd wala fourneau teg ko si safara cuuraay bi boo ko suuroo liggéey bu nekk si yow day dañ waaw day da ngay mel ni koy soogu judduwaat lu mu fekk si yow du koy dindi am nañ cuuraay woon bu ñu ko joxee doomu aadama bu ko suugoo liggéey bu mu fekk si moom du koy dindi jooni kooku ñëpp xam nañ ko. léegi ki nga xam ne dafa bëgg kaaraange wala bayre kooku it su ñëwee ni muy defar dëgg. waaw am nañ nomba bu ñuy liggéey maam yi ñoo ko doon liggéey tuddee ko nomba të. nomba gi moo xam bu xaaba la moo xam kuy jalang la moo xam féticheur la moo xam borom xaatim la ak ku mu mën a doon nomba googu bu ñu la ko joxee nga tax ko mucc nga si ku yàlla bindi waaw koo mën a doon bu ñu la joxee nomba gi nga tax ko kuy xàmb kuy jalang kuy fas bu xaaba kenn mënul si yow dara mais si homme de tenue yi sax yàlla lay muccal si ñoom moom lañ doon wooy nomba të bu dee bayre tamit bi nga laaj ndax comme jot gi bariwul bayre bi nga xam ne da nga koo laaj am nañ bayre yuy liggéey bayre jigéen sax am na moo gën a ñàkk solo si bayre yi waaw am nañ bayre tubaab boo xam ne bu ñu la ko liggéeyee nit ñuy weexee ñoo lay topp loolu ñu ko gën a yittewoo mooy ñu nekk si dëkk tubaab yi ndax jaaro bu ñu lay jox la am nañ bayre boo xamante ne nomba lay nekk nomba nit ki si lu muy liggéey mooy fu mu nekk daal lépp liggéey bu mu yor fu mu nekk turam daal dina bokk si ñi nga xamante ne moom la ñuy ëpp lu muy tudd nomba googu moom la ñuy woowee nomba bayre am nañ tam beneen bu ñuy liggéeyaat boo xamante ne kooku daf muhabbatan la dañ lay bëgg waaye tamit dafa ànd ak xéwal ak wërsëg mooy ubbeeku yooyu yëpp dañ koy liggéey si wàllu xeetu bayre waaw. jërëjëf sëñ Mourtalla est-ce que da ngay liggéey tamit lu jëm ci wàllum nopp. waaw nopp moom dañ koy liggéey waaye nag képp ku ñuy liggéeyal nopp dañuy xool ba xam ne wax nañ ko koo liggéeyal ndax duñ la jàppale nit ki rek bu dee jigéen la ngay def si moom naka su dul noonu bu dee góor la nga koy nax di lekk xaalisam tey de ñun nopp yi ñuy def da ngaa bëgg soxna gis nga ki nga bëgg xool nañ xam ne diggante mën na nekk mën nañ la ko jàppal nga tax ko mu nekk sa soxna da ngaa bëgg jëkkër gis nañ ko xam nañ ne bëgg nga ko bëgg na la
même bu dee daa am ñu nekk si ginnaaw bañ diggante bi am. mën nañ la ko jàppal ñi bañ ñu jàpp leen diggante bi am. bu dee daa am patron booy liggéeyal nga bëgg sa diggante patron bi neex kenn bañ lañ tàqali mën nañ def sa diggante patron bi nopp boo xam ne da ngeen di bëggante fu mu la gis da lay bëgg. du tàqali kooku yow. ñun dinañ liggéey nopp ndax ñun nopp bu ñuy nopp Marième Faye Sall mi nekk si palais bi bàyyiwu ku ñu bëgg a jàpp dañ lay jàpp ndax bu ñu ko see ba liggéey du échec ndax boo xoolee innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim allaa ta'alu alayya wa'tuuni minal muslimiin moom la Suleymaan jàppee woon Balqis la reine de Saba buur la woon mu jébbalu si ak nguuram mu jébbalu ak nguuram kon la ñuy liggéey si wàllu nopp ñun lu si ëpp ñu ngi koy liggéey si ay woo innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim dañ koy liggéey kuñ si jàpp nag ak koo mën a doon ak kàllaaj boo mën a am buñ la si wooyee boo sàgganee dañu wuyu si moo tax ñun balaa ñoo liggéeyal nit nopp dañuy xool nga xam ne wax dañ ko ko liggéeyal. jërëjëf sëñ Mourtalla xam naa dañuy daanele foofu kàddu yi rek ba jox la di daje ba beneen yoon incha allah. jërëjëf sëñ Modou sant nañu leen ak sa caméraman. ñu ñaan yàlla faj seen aajo faj suñu aajo faj aajo bépp jullit dara jee rasulilaay di wax doomu aadama yi dañ dellu si jaamu yàlla te bàyyi caaxaan yi ndax laqad xalaqal insa wal jinna illaa liya'buduun moom yàlla nee na bindu bu nit ak jinne dul njaamu ma kon képp koo xam ne yaa ngi si leneen dul jaamu yàlla ay pertement la te bu ëllëgee ay duma da lay jógal kuy dund nag moom te xamoo kañ ngay faatu te mën na nekk tey mën na nekk suba te boo xëyee muy gën di jege si wax nga waaj boobu nag moom si def lu baax rek bañ a def lu bon dimbali doomu aadama yi waaw ñu ñaan yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqule yàlla mos fan bu gàtt dee bu ñaaw kasara musiba ak balaa lañ yàlla sàmm aar taxawuñu dara jee rasulillahi ñi nga xamante ne ñoo nekk fii tamit ut dëkk bi nañ xam ne dëkk bi kenn moom ko doon nañu ko seen baay doon nañu ko seen maam waaw carte mooy fale carte mooy folli waaw ku fàtte di la fal nag di la fal folli la waaw dëkk bi ñëpp ñoo ko moom kon nañ ko utee si jàmm amee ko si jàmm yoree ko si jàmm di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm dara jee rasulillahi jërëjëf